Sénégalais dafa mën a prononcer te dégguñu loolu leen di rey ay xeex doo wax reer rek waaye xeex am bi nga tudd Aïcha noo tudd man chan ah ñu xool imagine ñu tuddee la Fatou Bintou nan nga tudd Fatous aji man la Adjous ah Aïcha Chacha man la Chacha bébé Ange ah Louise saram nday loolu leen tëf si yéen loolu leen tëf li seen nopp bi noonu leen tuddee ay xaduus ak non bari da ngeen di font billahi da ngeen di font cey waa Ndar ay sooda yi sooda maanaam I am so dias maa ngi ci Ndeela de soxna Ndeela foo nekk borom seeli bi mi ngi connecté di xaar de Ndeela maa ngi ziar. maa ngi delloo ziar. yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi si jàmm bu baax. ok Ndeela Sénégal yëpp ñu ngi lay déglu vidéo yi nan la demee. waaw boobu maa ngi am 14 ans. 14 ans nga am. waaw boobu ok foo xamanteeg waa ji Facebook. Facebook laa xamante ak moom. waa léegi lan moo tax mu leen a bàyyi yow 14 ans looy def ci Facebook. ah. 14 ans xelu xale bi ñu jàppoon. waa léegi 14 ans nan nga mën a jëlee nooy photo lëf di envoyé yow 14 ans boo imaginer sax 14 ans sa lëf li amagul doole parce que lëf lu am doole dëgg-dëgg ba dëgër comme mi ngi mel ne nga tabax benn tabax nii plafonné dese na bâtiment bi boo bëggee entouragement li wër bâtiment bi dëgër faaw maçon bi nekk ancien maçon yow faaw nga am lu ma 18 ans wala 17 ans mu mën a dëgër yéen dëgëri mais yow 14 ans commencé nga koo tas mais nag ku yor ay pièces détail 14 ans andee la loolu nan la mën a dere xelu xale moo ma jàppoon rek. mais 14 ans léegi expliquer ni mu demee. léegi waa ji dafa ni ma naa simeeku après mu vidéo ma après ma woo ko après vidéo. léegi bi ma ko woowee mu ni ma nii après naa la envoyé xaalis bu bëri affaire yooyu noonu. léegi nag après léegi ma def loolu mu ma wax après si laa coupé léegi si la ma woo téléphone di ma menacé léegi si laa jox numéro am sama benn cousin après léegi nag si la ko woo naan ko bàyyi xale bi ngay menacé frère kii xale la xamul dara. noonu la demee. ok léegi noonu la demee sa explication bi gaaw na de yaa ngi mel ne fi mu toll nii kuy xëdd dama bëgg nga jël sa temps xam nga ba ngay def vidéo di envoyé sa lëf di def vidéo di baaraam di def vidéo di juutoo ko ñoddi da nga jël sa temps dama bëgg nga jël sa temps wax ma yow ak waa ji nan ngeen def ba xamante Facebook fan la jógee ba nga am sa numéro WhatsApp vidéo yi nan la demee santage bi nan la demee pièce par pièce détail par détail yow mel na yow mécanicien nga tey bëgguma lu gaaw ngay mel ne kuy fuural nii demal yow laay déglu. dafa am benn xale jigéen bu ma xamante noonu Facebook. léegi xale jigéen boobu nag si laa doon waxtaan nag par Facebook. léegi mu ni ma nii yow xanaa mu ni ma nii léegi ma ni ko yow doo ma envoyé connexion xale jigéen boobu noonu. mu ni ma yow ñaan connexion ak xew xale góor yaa ngi fii di defal nit ñi loolu genre yooyu doon ma ne ko ma ne ko man loolu xaw ma si woon dara mu ni ma nii xaaral ma booleel la ak sama benn waay léegi. donc da nga koy woo après vidéo après léegi nag moom mu jox la xaalis bu bëri léegi nag si laa woo léegi nag si la ma jox numéro xale bu góor boobu noonu xale bu góor si la ma envoyé message di waxtaan ak man ñuy wax lu yàgg après léegi nag mu di ma nii sa xale bi tegal na la lépp ma ne ko waa tegal na ma lépp mu ne ma nii waa léegi ni muy demee après léegi nag ma ne ko mu ne ma nii léegi da ngay simeeku après léegi nag nga taxaw ngay def ay gestes genre yooyu noonu après ma jox la xaalis bu bëri ma ne ko mun na waa léegi si laa nangu loolu doon. léegi yow xale jàpp la nga daal di juutu commencé di kii mu lay def loo naan la moom moo lay waaye position yi ngay def ay dugalal lii ay defal lii moo la koy wax ngay def. waaw. ok léegi yow xaalis boobu noonu yow loo ko doon doyee da ngaa amoon soxla wala daa am loo doon lijjanti. waaw dama amoon soxla. soxla bi lan la woon ci 14 ans ñu déglu. dama amoon
benn mariage bu ma amoon léegi amoon yére bu ma jëndoon après léegi nag. mariage mais yéen a ngi imaginer 14 ans la am ñu invité ko mariage amul yére bu mu sol mu jaay lëf li ñu war ko yónnee xaalis pour mu dem mariage ba te waa ji mujj koo envoyé xaalis. mariage dégg ngeen wax bi bu baax mariage bi xanaa dafa sës yow kooku lim la jaral rëy na de xanaa sa xarit la. mbokk la woon. sa mbokk la. waaw. te yow amoo woon keneen koo xamante ni mën na laa jëndal yére. déedéet. yow loolu rek a fi sësoon daal. waaw. dégg ngeen bu baax mariage la doon dem mariage yorul yére bu mu sol mu ne mu def loolu 14 ans à l'âge de 14 ans léegi ki la def loolu xam nga ko. ki la def loolu xam nga ko. xale bu góor bi. boobu noonu la ak dégg ba tey xamatuma sax kan la. est-ce que xam nga ne waa Ndar ku nekk message na ma sa mbokk yi. dëgg la kay. ku nekk woo na ma. am na ñu ma woo sax ne ma ñoo bokk koñ. dëgg la kay. léegi ñaata nga am. 20 ans. léegi vidéo yi def na ñaata. vidéo yi ñaata la def. 7 ans. da nga doon compter. def na 7 ans waa. vidéo yi def na 7 ans. waaw. 14 ans nga commencé di envoyé sa lëf ba 7 ans mais ba nga envoyé sa lëf 14 ans ba 2021 bi génnee goo ci lëf. déedéet yàlla tere ñaanal ko yàlla sax. tey yow bu ñu tegoon sa vidéo yi nii public bi di ko seetaan wala ñu dugal ko fee yow nan nga koy jàngee loolu. dina am lu ma méttee de moom. dina am lu ma méttee trop. xanaa gisoo ni nga rafetee. gis naa kay. da ngaa mool da ngaa rafet trop. merci beaucoup. am nga ween say tuñ neex na say bët baax na sa taat tuutiwul sa taay njoolul gàttul maron nga maanaam tu es tellement beautiful xam nga li anglais di wax beautiful. waaw you are beautiful mais xamoo sa bopp. boo beautifulee te xamoo sa bopp da ngay mujj furi loolu xamoo ko xanaa. ok. waaw lan moo tax léegi yow nii nga mel nii moolee nii rafetee nii xamoo sa valeur. boobu xale moomu jàppoon rek waaye bokkatul jamono ji. waa léegi 14 ans ban problème nga war a am pour mën a def lii man looloo ma jaaxal mariage kese yére rek jaral na nga envoyé say affaire pour ñu yónnee la xaalis léegi yónnee na la xaalis. déedéet. ba pare waa ji xam naa day tourner message la yow ne la da nga koy defal yéen da nga ko yow yaa ko war a yónnee xaalis wala mu joxe ko. noonu la demee. noonu la demee waaw. ndee la wuyu ma. naam. man ku baax laa. dëgg la kay. taalibe Serigne Babacar laa. li may def nii defal ndànk rek li may def nii defuma ko pour weer leen de wala man bëgg leen lu bon de déet dama koy def damaa bëgg ngeen baax. allo. waaw damaa bëgg ngeen baax moo tax ma koy def. waaw. damaa bëgg maanaam yónnee lëf man nga kattante man nga def lu la neex mais di tas ay vidéo di yónnee di ko def ci seen biir loolu laa bëgg mu jeex. waaw. man loolu laay carte ma kattanteeg gii de loolu ñëpp koy def mais vidéo yi laay kaas man. waaw. loolu moo ñaaw man du ma nit ku bon sama xol dafa rafet yaa ngi may dégg. connexion ba paan na nag allo. waaw ñëwaat na waaw. waaw ma ne man sama xol dafa rafet. waaw. nit ku baax laa wala gisoo loolu damaa bon. déedéet mosoo bon sax yow. waaw kay xam nga man du ma nit ku bon. ku baax laa man damay ree rek di kaf mais lii dama koy def pour yéen ngeen baax yéen a ci war a jël leçon pas man. dëgg la kay. léegi nag comme que vidéo yi def na 7 ans man dinaa la jéggal te yàlla tax ak waa Saint-Louis. waaw. waaw. ndee la beneen yoon ku la laaj lëf lan nga koy tontu. damay daggal ndeyam kay. saa moom sax. ku la laaj di def da ngay saaga ndeyam de. waaw. ween nag. yëpp si yem kay ma daggal sa ndey rek. waaw ku la laaj taat ak lu mënti doon naan la mattar sa ween yeeg yónnee ma lii saagaal ndeyam.
waaw wallaay la. jigéen da ngay am fulla am dignité dégg nga. Ndar googu nga dëkk amuñu ay jaaxaan man Louga laa dëkk te Ndar xam naa fa bu baax. dëgg la kay. bu mu ñaar dégg nga yow xale bu rafet nga am nga avenir. waaw. yow lu bari war nga ko mën a am ci góor te doo dem ci kenn doo envoyé sa lëf. góor mën na laa gis yéene la lu bari wala xamoo loolu. yaa ngi may dégg allo. ma ne lu ne war nga ko mën a am ci góor góor mën na laa gis yéene lu bari ndax ni nga mel ak sa rafetaay macha allah. ku la laalati rek daggalal ndeyam comme ni nga ko waxee. léegi yow jox naa la 5 mois libéré naa la ak 5 mois de sursis 5 mois de sursis yi nag xam nga ko mooy 5 mois doo envoyé lëf. allo. libération bi allo. ma ne libéré naa la jéggal la ak 5 mois de sursis 5 mois de sursis yi nag dama la ko waxee noonu rek pour nga bàyyi ci xel mais même bu 5 mois yi jeexee lëf bëgguma ko gisee nga ko yónnee. waaw ok. bu mu ñaar de dégg nga dee la bu ñaaree nag Sénégal dina ñu dégg de dina ñaaw de. te bëgguma mu ñaaw tey damaa ñëw rafetal ko ak yow di reetaan tey damaa kuul sax. en général sama yaram day tàng damay mel ne ko xabtalu yaa may dégg mais tey damaa yaru parce que sa teen rafet na maro nga sourire bi neex na xoolal lii gars yi xaaral ma woon leen dee la ngeen gis ko xaaral xool leen xale bi ni mu rafete sourire ba gis ngeen ko xool leen sourire bi bët yi dafa rafet sourire bi baax bakkan bi day xaw bakkan bi nag moo xaw a kii mais noonu bakkanu jigéen nii la war a mel. bakkat bala moo baax dee la tol ne poset nii la baaxee waaw ba pare xoola sa tien dafa baax tàkkal yow sa tien dafa baax xam nga sa ween dafa yem mais yow versi danga kii nga wala dangay laalante musuma ko def dangaa versi ah ndee la musu koo def de ndee la tu es verseur connexion waa daw ndee la ma ne dangaa verse wala dangay ñam. damaa verse kay. musoo ñam. musuma ko def sama àddina. baaraam rek nga def jeex na. waaw. ah mais baaraam bi du la gaañ. ah. ah ndee la. nga ne. allo naam. ma ne baaraam bi du la gaañ. ma ne ma dugal ma ko woon sax bu baax si bunt bi rek laa ko yemale laa wax. ah ci bunt bi nga ko teg noonu rek. waaw. cey dee la yaay gërëyee de mais lii bu mu la dalati de waxuma la buntu parce que buntu wóorul man nga ko teg ci buntu mu jaar sarale daal di jàll. waaw. bu ko tegati fenn bunt ak kubéere ci yem. waaw ok. soxna Ndee la yow jigéen gu baax nga lii bu mu la dalati. waaw ok. toogal ma xaar jëkkër. ah loo yàkkamti. ah nee na ci bunt bi la ko yemale. Ndee la mooy saay waa Ndee la yow ba ngay def loolu doon nga sentir dara. ah déedéet sentiruma dara. ah ndax defoo ko woon pour bànneex. waaw kay. moo tax sentiroo dara. yaay naanaan de ci bunt bi la yem. Ndee la. waaw mais beneen yoon nag bu ko defati de xam nga tey damaa baax ndax maa ngi reetaan dama kontaan parce que nit ku baax nga te fu baax nga bokk doo ko bon mais bu mu ñaar de. waaw incha allah bu mu ñaar. yii bëgguma ko dégg nga. waaw ok. boo léegi bu ko defati jigéen gu baax nga xanaa xamoo life bi sax mën nga cee am jigéen mën nga cee am góor gu baax gu la takk yéene la lu bari. dëgg la kay. bëgg nga jëkkër. bëgg naa jëkkër kay. ma wutal la jëkkër. waaw mu wutalee dama jël. léegi gars yi xam nga nan la ñuy wutalee jëkkër sama vidéo bu mujj bi maa génnee son bi maa ko way maa ko silence ak TikTok ku ci dàq commentaire dàq cee aimé dàq cee partagé ma gis ko dama lay jël ci suuf woola may la soxla Ndee la Ndee la yow ko man am naa droit may la. waaw bu baax sax.
aha Ndella jox na ma bokkam ku dàq commentaire ci vidéo bu bees bi ku dàq partager dàq aimé yow xoolal bind ma ci Instagram bi ma tëj ko wala appel dugal soxla Ndella may la ko nga def ci moom lu bari waaw soxna Ndella maa la res Ndella dégg na ma boppam am naa droit maye ko waaw may nijaayam dégg ngeen loolu may nijaayu Ndella yéen photo leen ma lii waaye 7400 yi photo leen ma ko photo yu rafet laa wax nag de allo photo yu gën a rafet allo waaw soxna Ndella waaw maa ngi lay dégg am naa droit maye la léegi wax ko waa laay fi ne ko ne leen Adamo am na mooy sama nijaay am na droit maye ma Adamo mooy sama nijaay am na droit maye ma waaw kay léegi nag noonu lay mayee soxna Ndella leer na ci commentaire yi ok Ndella naa la bàyyi nga tëdd nekk sa jàmm jéggal naa la dégg nga te mu ko defati waaw ok àddami merci beaucoup Adami bisous Ndella naaw bisous defal bisous ma xool bisu pay ciao non dama bëgg nga def nga ne ma ciao bisous Ndella Ndella allo non bisous bi laa bëgg di dégg bisous bi ah kubel yow doo ku ni kaa kubel